bin journal nostalgie tv bi yene kay bi bind ci ba encram diex la mu ca gis ba netali ñuko mom modi koor gi jëmëni gi may wax ak yeen mi ngi ci diwanu casamance di dox di ñew wa mfdc rebel yoy ñom ñoko japp ay japp na ko ba ñu japp na ko ba ñu dal di ba dal